bismillah jërëjëf Cheikh Anta Mbàkke jërëjëf Sëriñ Faadil Mbàkke ci masala mi nga xam ne moom la doon leerlu mu aji ci al-luhum al-mustawrada ndawal yi nga xam ne dañ koo importé jële ko bitim réew ca li ci ëpp moom di jóge ci réew yoo xam ne dun ay réew yi jullit. jërëjëf Cheikh Anta Mbàkke ci leeral yooyu nga ci indi waaye nu xam ne jumhurul fuqaha li ëpp ci fuqaha yi almadahibul arbaa madhabu imaami Malik madhabu Ahmad ibnu Hanbal madhabu Shafii madhabu attaabii Abu Hanifa yépp li nu wax mooy lii cosaan ci ak ndawal du ak dagan ndawal la cay cosaan mooy at tahrim wal aslu fi l abdaahi wal luxuumi wal nafsi wal amwaali lil ma'suumi tahrimuha xatta yaji alxillu fafham hadaaka allahu maa yumallu lii cosaan ci al abdaa muy sawukaay jigéen yi al furuj lii cosaan ci al luxuumi ndawal yi lii cosaan ci alali nit ñi lii cosaan ci bakkan yi wala walil maasum mooy alali kudul ab xarbi yi ndax ab xarbi yi du maasum loolu lépp la cay cosaan mooy ak ñàkk a dagan bala nga caa songu dara ci jëfandikoo faw dalay leer na xellu bi am na loolu la fuqahaw yi gis li ëpp ci fuqahaw yi kon ndawal la cay cosaan mooy ak araam borom bi subhaanahu wa taala loolu ab tegtalam ci alquran borom bi subhaanahu wa taala daane xurrimat aleykum almaytatu waddamu wa laxmu alxinziir wa ma uhilla li gayri llahi bihi walmunqaniqatu walmawquudatu walmutaraddiyatu wannatixatu wa ma akala sabuhu illa ma dakkaytum wajhu dilaala fi l-aaya anna ma lam tataxaqqaq fihi azzakaatu alsharciya fa innahu baaqin ala aslihi wa huwa at-taxriim borom bi subhaanahu wa taala ne lu dul li ngeen rendi kon lépp loo xam ne ak zakaatu shar'iyya mooy anam googu nuy lottale amu ca wala ak amam ca leerunu kon loolu dafay des ci aslu ba mooy at tahrim wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu la fisq inna allaha taala naha an al-akli min ad-dabaa'ih idha lam tatahaqqaq fihi az-zakaatu ash-shar'iyya fadalla dhalika ala anna al-asla fiha at-tahrim wa annaha la tahillu illa bi shart at-tazkiya nan ko xam bu dee ci sunnatim gis nañ ci xadis bi rawahu al-Bukhari fi sahihi bokk ci xadis yi Adiy ibnu Xaatim radiyallahu taala anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ida arsalta kalbaka wa sammayta fa amsaka wa qatala fa kul wa in akala fala taakul fa innama amsaka ala nafsihi wa ida xaalata kilaaban lam yudkar ismullahi alayha fa amsakna wa qatalna fala taakul fa innaka la tadri ayyuha qatala wa in ramayta as-sayda فوجدته بعد يوم أو يومين ليس به إلا أثر سأمك فكل وإن وقع في الماء فلا تأكل النبي صلى الله عليه وسلم نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الأكل من الذبيحة التي يشك في تحقق شروط تزكيتها الشرعية دليل على أن الأصل فيها التحريم ما لم تستكمل شروط إباحتها فإذا لم تتحقق هذه الشروط أو شك فيها رجع الحكم فيها إلى الأصل وهو التحريم
nanu ko xam loolu li ëpp ci fuqaha yi rawatina al madahib al arbaa loolu lan wax yara jumhurul fuqaha min al madahib al arbaa أن الأصل في لحوم وذبائح الحيوان مأكول اللحم التحريم ما لم تتحقق شروط إباحته mooy na doon xayawaan boo xam ne xam nga ne dagan naa lekk ñaareel ba ñu lottal ko ci anam gi nga xam ne moom la sariya santaane li ñuy tudde ak zakaatu zakaat bu joxee du reen rek ren mën na ciy dugg naxaru mën na ciy dugg àquru mën na ciy dugg mooy nan ko lottal daal ci anam gi sariya santaane bu dee lu ñuy ren di par exemple ñu dog xulqum bi ak ñaari wala ji muy ñaari siddi di ñetteel ba kay def loolu te doon koo xam ne ak lottalam yoon na ko mooy mu doon ab jullit bu dee ca ren di ga ak naxru ba wala mu doon ab kitaab yi ndax wa taamu alladina utul kitaaba xillul la waaw bu dee ci rëbb nag moom kenn ku ne xam na ne bu dee ci mazhabu Maalik moom ab julli rëbbum ab julli rek lañuy lekk bu dee ci mazhabu Abu Hanifa al-Kasaani yi doon ab xanafi yi maa ngi naan alxurma fi lxayawaan almakuul li makaani dammi almasfuux wa annahu la yazulu illa bidabxi wa naxri nee na xorma xayawaan bi nga xam ne ana mooy maxkuuli laxmi la ca jasaan mooy ak xorma ndax damm masfuux googu nga xam ne moo nekk ñoom xorma googu nag du dañ mukk lu dul rendi dañ koo rendi wala ñu naxru kon bu fekkee yow xamu mënoo waat wala amoo njot lu dëgër ci ne rendi googu am na wala naxru googu am na la wóor na maa nga ca xorma ga ba léegi loolu alkasaani al-Hanafi ma ngi ko wax ca Baraa'ihu Salaanih ibn al-Abidin maanaam wa xurrima xayawaan min sha'nihi ad-dabhu maa lam yuzkar Ibn Abidin bu dee ci mazhab bii nu tënk mazhab Maalik ibnu Arabi al-Maliki ma nga naan qaala ulamaa'una al-aslu fi al-xayawaan at-tahriim laa yaxillu illaa bi-zakaati wa saydi fa idaa warada ash-shakku fi as-saa'idi wa-daabih baqiya alaa asli at-tahriim nee na lii cosaan ci xayawaan mooy ak ñàkk a dagan nee na du dagan mukk lu dul lottal ak zakaat dañ koy firee ren waaye du rendi rek moo tax may jëfandikoo baatu lottal gi dafa am illa bi zakaati lottal gi nag mën naa doon ci dabh mën naa doon ci naxru mën naa doon ci xam mën naa doon ci yeneen tim mel ne bu dee xeeti jaraat yeeg yooyu socce bi mu tekki ne bu fekkee sikk sàkk dafa rot ci saa'ib bi nga naan ki ko rëbb moom ndax moom ab julli la lu wala ki ko ren ndax ñoom duñ ay gis wala ndax ab kite wala ndax ren dañ baax day daal des ca ñàkka dagan nga al imam as-Saatibi ma nga naan fal aslu fi l adaahi al manu illa bil asbaab al mashruuha wal xayawaanaat al aslu fi akliha al manu xatta taxsul الذكاة المشروعة إلى غير ذلك من الأمور المشروعة nee na lii cosaan ci addaax yi muy sawukaay jigéen ñi mooy almano mooy ak tere kenn mënu caa sa al iqdaam alayha maanaam mënu koo songu xayawaan yi noonu tamit kenn mënu caa songu lu dul sabab bi nga xam ne moo yoonal loola da lay leer na am na boo dee sikk sàkk ndax jigéen ñi kii sama soxna wala sama soxna doo ko mën a jege léegi noonu ti maam ndawal nga boo ca dee sikk sàkk ndax sabab bi tax nu man koo jege kii nag déedéet nu ko xam bu dee madhabu Shaafi'i al imam al-Xitaabi ma nga naan al-bahiima asluha ala at-tahriim xatta tatayaqan wuquu'a az-zakaati fa hiya laa tustabaaxu bil amr al-mashkuur gis nga fa hiya laa tustabaaxu bil amr al-mashkuur nee na bahaa'im yi la ca cosaan mooy ak tere ak ñàkk a dagan bam leer la nag sabab bi nga xam ne ca lañ war a jaare pour daganal ko am na mooy ak zakaatu ash-shar'iyya nee na bu fekkee da nga leerul la nga xam da nga koy sikk sàkka
la tustabax bil amri al maskuuk. an-Nawawi ma ngi wax ci Sarh Muslim moom tax Shaafi'i madhab la ma nga naan ida xasala sakku fi zakati al mubixa lil xayawaan lam yaxil li anna al asla taxrimuhu wa hada la xilaafa fihi rahmatullahi alayhi. nee na bu fekkee sikk sàkka dafa am ci ren gi ci lottal gi nga xam ni mooy daganal xayawaan bi nga xam ne maxkulu laxmi la ngay sikk sàkka ndax bii ndax lottal nañ ko ca dañ ko war a lottale wala ndax dañ koo pikiir rek wala ndax ki ko doon lottal doon na koo xam ne yoon nangu na ak loolu koy sikk sàkka day des ca ñàkk dagan nga te nee na loolu xilaaf amu ci. ma ngi wax ca al kii yaakaar na al-Majmuu' la Sharhul Muhaddab la wajadna shaatan masbuuhan wa lam nadri man dabaha fa in kaana fi baladin fiihi man laa yaxillu zakaatahu kalmajuus lam taxil sawaa'un tamaxxadu aw kaanu muxtalitiina bilmuslimiin li shakki fi zakaati almubiixa wal aslu at-tahriim wa in lam yakun fiihi ahadun minhum xallat wallaahu a'lam. bu fekkoon ne maanaam ndawal gi dañ ko jële ci réew moo xam ne xëy na ay jullit nga fa waaye nag ay majuusa nga wala xëy na ay kitaabi ay ahlul kitaab sax nga fa waaye ay majuusa nga fa waaw ndawal gi moom ndax sax moom majuusi ak kii wala kii waaw day daal des ci ak araam gi loolu nan ko xam sàng si boo demee ci ihkaamul ahkaam ibnu daqiq ñun ma nga naan inna al asla at tahrim fi l maytata fa ida shakakna fi saab al mubih rajaxna ila al asli wa kadalika ida shakakna anna sayda maata bi ramyi aw li wujudi saabin axar yajuuzu an yuxaala alayhi al mawt lam yaxil. waaw bay mazhabu xanafi Ahmad ibn Hanbal ibnu Qudaama ma nga naan al aslu al-hizru wal hillu mawquufun ala shartin wa huwa at-tazkiya man huwa min ahli ad-zakaati aw saydihi. ne lii cosaan ci ndawal mooy dan ak ñàkk dagan sart ba nga xam ne moo koy daganal nag mooy ren bi lottal gi ca lottal ga amee ci koo xam ne yoon nangu na ak lottalam. léegi nag boo amul jot lu dëgër na wala mu wóor la loola am na nga xam da nga koy sikk sàkk day des ci ñàkk dagan nga. Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi doon xambali la madhaban ma nga naan wala taxillu alfuruud wa dabaa'ih bi subuhaat. nee na subuha googu ma déggoon Sëriñ Xuseynu di ko wax bu dee ci furuuj yi ak dabaa'ih yi loolu kenn du ko daganal ci subuha moom kay bala nga mën a jëfandikoo ndawal bi wala boog nga mën a séq ak ndaw si dara da lay leer nag sabab bi nga xam ne mooy almubih am na sang si. waxaan na tim ci alfatawa alkubra ne walladi alayhi awaamu ahli alilmi an altaxrima yaqtadi alfasada wa dalika li anna alfuruja maxzura qabla alaqdi fala tubaaxu illa bima abaaxa allahu subhanahu min alnikah aw almilk kama anna alluxuma qabla altadkiya xaraam fala tubaaxu illa bima abaaxa allahu min altadkiya wa hada bayin loolu nan ko xam. ñu jeexale ci Ibnul Qayyim mu wax ne inna baaba dabaayix nee na bunt bii nga xam ne ci la nekk muy buntu ndawal yi inna baaba dabaayix ala tahrim illa ma abaaxa allahu wa rasuluhu. nee na buntu dabaayix xam nga dañ naan lii cosaan ci yëf yi al aslu fi l ashyaa al ibaaxa waaye loolu nag bokk yi ni ngeen xam ne ndawal ak sawukaay yi ak alal yi ak bakkan yi loolu bokkulu ci loolu la ci cosaan mooy ak araam comme ni ma ko waxee woon ci bayit yi nga xam ne moom laa njëkkoon a jàng mu nekk ci risaala fi l qawaahid al fiqhiya
wal aslu fi l abdaahi wal luxuumi wan nafsi wal amwaali lil maasuumi taxriimuha xataa yaji al xillu. gis nga xataa yaji al xillu fafham hadaaka allah maa yumallu. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi wax ne nee na baabu dabaa'ih nee na ala tahrim lu dul la ca yàlla daganal ak bi antam la ca yàlla daganal ak bi antam mooy xayawaan bi gannaaw bi nu xamee ne ak ndawal mënees na koo lekk dañuy xam ne sabab bi tax ñu mën koo lekk am na muy ad zakaatu al mubiha. Ibnul Qayyim nag teg ci même bu ñu nattale woon ne taaru dafa ñëw yow nga tiim ndawal gi ñaari dalil am bii nga seet ci wet gii mu mel na dalay may nga lekk ci wet gii dala may nga bañ ko lekk nga xam ne ñaari dalil la dama def taaru foofu. Ibnul Qayyim nee na la kaana al amalu bi dalil al xidri awla li salaati awjuh. nee na boobaa sax kay bàyyi ko ban koo jëfandikoo dalil bi nga xam ne mooy dalil al bi la koy tere ci bañ koo jëfandikoo nee na moo gën a yey ngir ñetti anam. ba ci njëkk ta'yiiduhu al asla al xaadira mooy dalilul xisri bi day dëgëral cosaan la cay cosaan mooy ak tere ak ñàkk a dagan. kon dalilul xisri bi moom muy ëpp doole fa ndax moom day dëgëral li nga xam ne mooy cosaan ca buntu booba muy benn. ñaareel ba annahu axwaqu nee na jëfandikoo dalil bi nga xam ne mooy dalilul man'ati kenn ku ne xam ne moo gën a léemtu ndax ñaar buñ nekkee diggante jawaaz ak xisru lay ak sàmm mooy jëfandikoo yi ndax dana màtteeg du màttee kenn ku ne xam ne boo dugalul sa loxo moom du la màtt muy ñaar. ñetteel ba tim xam nañ ne ñaari dalil ida taxaarada tasaaqata wa rajaa ila al asli tahrim. ñaari dalil buñ teewee daal di def li ñuy tudde taarud te amul benn wajhu buñ leen mën a boolee amul benn wajhu buñ mën a lënkalee ka ca des tim booba ñaari dalil yëpp dañ leen di sànni buñ leen di sànni nag dañuy daal delluwaat lañ cosaan ci mbir moom tam ñu jàpp buntu loxoom yi nag la cay cosaan moom mooy ak ñàkk a dagan. kon luxum yi nga xam ne mustawrada la bala cee kenn jëfandikoo dara bu fekkee jógewul ci réew yoo xam ne réew yi jullit la bu fekkee jógewul ci réew xam dafa jóge ci réew yi nga xam ne am daanaka du ay réew yi jullit wala jullit ne pourcentage bi néew la boobaa bala cee kenn jëfandikoo dara war na koo seet ba not njortam not na ci ne ndawal gii jóge na ci xayawaan boo xam ne bu dagana lekk la nga xam ndawalu xar la ndawalu bëy ndawalu kéwél ndawalu nag ndawalu gëneen ndawalu gannaaw ba loolu tamit bañ koy lottal tamit lottale nañ ko ci anam yi nga xam ne moom la yoon wax lu mel ne bu fekkee ndawalu xar la dagg nañ boli gi ak ñaari wala ji ca ka ko doon def tim doon na koo xam ne man na ko mooy nga xam ne ab jullit la wa sartuhu yunaakih bu dee ren bi ak nax bi sart mooy koo ka koy def bokk ci diine joo xam ne jigéen nga ca bokk ab jullit mën na koo takk kon mu doon ab jullit bokk wala ba mu doon ab kitaab yi al yawma uhilla lakum at-tayyibaat wa ta'aamu alladina uutul kitaaba xillun lakum wa ta'aamukum xillun lahum wal muxsanaatu min al muminaat wal muxsanaatu min alladina uutul kitaaba. wallahu taala alam ñoo ngi jéggul ci vocal bi xam naa gudd waaye liñ doon sard waxi borom xam-xam yi ak di ko jéem a leeral tem lay sunu tam moo ko waral xëy na ku ko déglu borom bi subhanahu wa taala mën na la ci jëriñ. barakallahu fiina wa fiikum.